malikul haqqul mubin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba nu sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala ca na mu gën a waree di jull ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca na mu gën a selle noo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala moom mi nu may ñam ak fekk ak wutal ba tey waa jotaay bii nga xam ne fu nu ko baaxoo teewe rek ñëpp xam nañ li ko sabab muy waajal màggalug Muharram di bés bi nga xam ne mooy bés bi gën a Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim ci ay bésam ñu nekk fii ci kër Baay Sëriñ Jaw Mansour fas yéene ko waajal ànd ko ak njaboot gi ak taalibe bi yëpp toog ci kanamu xalifa Baay Sëriñ Jaw Mansour Sëriñ Cheikh Jaw Mansour di ko ñaan suñu borom subhanahu wa taala gën guddal aw fanam te wéral ko te kàttanal ko ba lépp loo xam ne ñu ngi koy naal ak di mbébét tam yéene liggéeyal ko sëriñam bu baax ba am si lu koy jotam naka noonu it ànd ko ak njabootu Baay Sëriñ Jaw Mansour ku ci mel ne Sëriñ Cheikh Anta Jaw Mansour mi ngi fi ànd ak ñun jotaay bi ak sëriñ Mamour Jaw Mansour ak sëriñ Ahmadou Jaw ak sëriñ Daam ànd ko it ak lenn ci njiital commission yu féete fii section Touba ñu war fee jël ay kaddu mu mel ne ku ci mel ne sëriñ Maam Thierno Sour dina fi jël kaddu ci waa culture leeral ñu ñoom nu ñu waajalee màggal gi ak nu ñu ko bëggee taxawee ak nu ñu koy wootee nga xam ne dara jiitu ci loolu liggéey Sëriñ Tuubaa dara jiitu ci jàng alxuraan ak xasida moom dina jël kaddu leeral ñu lu jëm ci loolu buñ ci jógee jox sëriñ Mbàkke Jóob moom mi nga xam ne moo jiite organisation bu kër Baay Sëriñ Jaw Mansour moom it mu leer loolu ñoom nu ñu waajee màggal gi ak nu ñu ko bëggee dundalee ren ak nu ñu ko wootee ginnaaw bañ ci jógee ñu jox sëriñ Mbàkke Sey moom mi nga xam ne moo jiite section bu Touba mu leer loolu it màggal gi ñoom ren nu ñu ko bëggee dundalee ak it wan doxeel nañ ca bëgg a dox ak it nu ñuy wootee màggal gi ginnaaw ba ñu ca jàlle ñu jox sëriñ Mamour Jaw moom Baay Sëriñ Jaw Mansour mu jël kàddu njabootu Baay Sëriñ Jaw ginnaaw ga ñu jox sëriñ Ahmadou Jaw Mansour moom mi nga xam ne mu yor kàddug sëriñ bi mu jàll noonu kàddug sëriñ bi kon bu ko defee noonu lañ ko fas yéene dundale bisimilah suñu maam Thierno. aoudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidi al awalina wal axirin muhammadu bne abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslim mbokk yi jullit yi mbokk yi tedd yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaara di jiite ci nuyoo beeg siyaar bi suñ kilifa gu tedd gi muy sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy alxalifa ci kër Baay Sëriñ Jaw Mansour ñu ngi koy nuyu di ko siyaara di nuyu mboolem mbokk yu tedd yi rakam yu tedd yi nga xam ne moom la seqal jotaay bi ñu ngi leen nuyu di leen siyaara waa culture ban taxawaay lañu war a am ci màggalug Muharram gi ñu dëgmal nga xam ne jóg na jëm si ci bis boobu dafa war a am lu mu war a mel ak lu mu war a fas ci xolam ak xam lan moo ko yëkkati wërta ñëw ngir bànneexu bakkanam wërta ñëw ngir fo wërta ñëw ngir àdduna wërta ñëw itam ngir caaxaan ndax lan daa war a xool ki koy yëkkati mooy kan kooku tax a jóg muy Seexuna Cheikh Ahmadul Xadim moo bind ne jaawartu bil furxaani rabbiyal muin malaktu nafsiya wa saxsaxtu lain axastu min duniyaahu zaadi lil jinaan wan xaadilil hawa wali safal janaan yooyu mu tënk muy ñeent yooyu nga xam ne dara yitteelu ko woon kii ñëw di màggal si na sori yooyu an nafsu muy bakkan buum ko tax a jóg ndax li ci Seexul Xadim wax muy malaktu nafsiya na noot bakkanam moom ko ba du ko jëmale ci lenn lu neex suñu boroom allahin muy lépp lu jëm ci wàllu seytaane wàllu caaxaan na ko sori lool ndax li Seexu Ahmad Bamba wax ci lool muy wa zahzahtu lahin duniya bu mu ko yitteel muy wàllu àdduna ndax lim wax ne axastu min duniyaahu zaadi lil jinaan àdduna moom naa ko jekk naa ko ba duma fi def lenn lu loo xam ne damay jariñ bu ëllëgee alhawa boo tey bu mu ko yëkkati muy bànneex rek wan xaadiril hawa li koy yëkkati na lépp nekk ci tënku bëgg-bëgg sëñ bi muy li suñ boroom bëgg kon loolu ay kàddu la yoo xam ne day jëm ci nga xam ne dafa jóg nara màggal si noonu la war a yitte woo loolu moo war a nekk hëdëfam moo war a nekk jubloom comme moom sangam bu tedd ba nam ko daan màggale muy muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam yoon woowu rek ci lañ fas yéenee dundale bisu màggal googu ci li ca njëkk mooy ñu xool moom Seexna Ahmadul Xadim lam gënoon a bëgg lam gënoon a yitte woo muy xuraanul karim alxuraan loolu mooy ay bëgg-bëggam nit nag boo koy màggal di ko fàttaliku bokk na ci lay tax nga mën a làq ngërëmam mooy nga xool lam bëggoon nga jiital loola
alxuraan boobu moom Cheikh Ahmadou Khadim moom la jiitaloon ci léppam. kon loolu mooy li nga xam ne waa culture fas yéene nañ koo jiital ci bis boobu ndax alxuraan moo nekkoon yoon wi nga xam ne ci la tegu woon mooy li mu doon àtteewoo moom Cheikh Ahmadou Khadim mooy yoon wi nga xam ne moom la sóobu woon mooy li nga xam ne lépp lu mu daan dugg moom lay xool ba ca lu suñ borom lu mu ca wax mu àttewoo ca loolee. kon waa culture loolu lañ fas yéenee jiital ci bis boobu ak lu mel ne jàng xasidaam yooyu nga xam ne fu rëy la ko tegoon ak salaatu ala nabi ba taxoon maan salaatu sitta bi madhi sitta jël dundugu at mi lépp séddale ko ñaari cër benn bi mu jagleel ko ay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn mu jagleel ko bind di ko maddax tagg yooyu itam bëgg nañ ko ci dundal ngir loolu. ba ca des itam mooy lu mel ne wàllu zikkar bi duñ ko fàtte ngir moom it dabu ci ak bëggam ndax zikkar dafa am fu mu ko tegoon moom Cheikh Ahmadou Khadim kon loolu moom it dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. mu wax ne nag zikkar boobu muy tudd yàlla mooy tàmbulik wilaaya ak wilaaya foofu la tàmbulee wante nag maanaam ak réer moom mooy mujjug réer mooy yemukaayub réer. kon loolu moo tax waa culture jël ñeent yooyu nga xam ne Cheikh Ahmadou Khadim moo doon yitteem muy Qur'an ak xasida ak salaatu ala nabi ak zikkar fas yéene ko dundale bis boobu. ñu ngi fas yéenee def loolu ci bëccëg gi tàmbalee ko waxtu 9h ba ñu noddu mën naa ne takkusaan ak itam ay lu mel ne rajas ñuy rajas ak ñuy ay kuréel bu ko defee buñ ci jógee guddi gi itam noonu lañ ko fas yéenee dundale ñun waa culture ci bu 10h jotee ci guddi ñu tàmbaliwaat ko ba 7h ci ay moom it ay ba tey ay rajas ak ay kuréel. ci biir itam dana am waxtaan woo xam ne incha allah danañ ko fa amal moom mu war a tàmbali 0h day war a tàmbali waxtaan woowu ba 1h ci guddi mu mel ne ki koy def itam mooy Serigne Djili Mbacke ibnu Serigne Souhaïbou Koso moom incha allah moo ko war a def. thème ba mu cay waxtaanee itam mi ngi koy jëmale ci Cheikh Ahmadou Khadim dundam gu mujj ak dundam gu mujj ci Jurbel. bu ko defee la cay des itam ci wàllu culture mooy soññee boo xam ne nag ñi ngi koy soññee mboolem ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci wàllu culture moo xam ci biir réew mi la ak bitim réew ñi ngi ciy soññi ñëpp bàyyiwuñ kenn. ñi sàkku itam ci wàllu ñi nga xam ne ñi ngi ñëw képp kuy ñëw bokk ci membre culture ak boo ci bokk sax nga sol déguisement bi loolu itam waa culture sàkku nañ ko ci bis boobu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. daal mooy li nga xam ne culture tënkoon na ko ne nii la bëgg a fas yéene dundale bis bu tedd bis bu rëy boobu kon ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel ngir ñu dajee ceeg ngërëmul Serigne Touba ndax isil muridu la yuridu abada ghayru rida rahmani ghayso xasada loolu mooy doon kàddu yi nga xam ne waa culture waroon nañ ko jottali fas yéene dundale noonu bis bi. di wax ci kàddu organisateur ci fédération bi Serigne Mame Gor Diaw jiite ak di wax ci turu section bu Touba Serigne Mbacke Seye jiite ko di ñaari kàddu comme ni ko Serigne Mame Thierno waxee suñu liggéey ci wàllu organisateur yi ñi koy waajal magal gi mooy di ci woo suñu mbokki organisateurs yi nga xam ci ñoom lañ seqal liggéey bi ñëpp ñi nekk ci biir dëkk bi ak biti réew mi li ci mel ne ñu ko seqal de Rahman Diaw ay mox ay jafe ñoom ñëpp ñu ci woo suñu mbokki organisateurs yi ne foofu sa bis bi ñu fas yéene organiser ci anam bu mucc ayib comme niñ ko daa defee rek wala mu raw niñ ko daa defee si ñu tënk ko bi ñu mujjee def réunion bi ñu tënk ko si juróomi commission yooyu yëpp nag benn bu ne ñu fas yéene ci am ay ndaw yoo xam si ni jiital lañ leen ci pour kàddu gu tënku rek muy commission yi demee ne lu mel ne commission waañ ak commission ndox mi ak commission café gi ak commission base bi ak commission raxas ñu tënk ko si juróomi commission su ko defee loolu lépp nag buñ ko defee loolu lépp ñu ngi ci def appel pour xamal ne mbooloo mi lépp loo xam si ni nit ñaa ngi koy soxla si biir liggéey bi rek ñu jaar ko si fi ñu ko war a jaar ci mbokki organisateurs yi su mel ne Serigne Mbacke Diop wala Serigne Malick Diop mi nga xam ne si ak suñu Bass Gueye mi nekk Jawe ñoo ñëpp képp koo xam si ni am na loo soxla si wàllu organisation bi rek boo leen ci laajee daañu la teg si yoon par assist ñun kon ñu ngi woo ñëpp di sàkku ñëpp suñu teewaay si liggéey bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mel ne wàccaay wi yëpp màggal gi la ñu baaxoo koo def it di ci soññ bépp taalibe mu gën cee soññ comme nañ ko baaxoo daan defee lu ñu daan def ñu fas yéene ko yokk ku ne màggal nag ne bernde kon bernde yi ñu fas yéene ko yaatal lool lu mu gën a yaatu doyut ndax bernde daa bokk ci màggal gi gannaaw alxuraan ak xasida sikkar bernde moo ci topp mu mel ne ñu ngi sant bu baax mbokki taalibe yi rawatina murit saadix yi nga xam ne ñoom seen adduna bi dañ ko jaayante
daaw màggal gi dañ cee def ay jaayante yu am solo yu am solo ba daanaka guddi gi ak bëccëg gi yëpp rek benn yi dafa yaatu lool. kon bool yi mat leen yooyu képp koo xam ne defoon nga benn boo ko may na nga def ñaar képp ku defagul na nga ci fexe barkeelu ku am xaalis it nga yónnee ku mën a defar indi it nga yónnee te xam ne màggal gi benn da cee bokk te am na ci mbokki taalibe yoo xam ne ñu ngi ne siiwa xam maanaam fu ñuy jaar bañ defal leen seenu ñàq ci màggal gi. comme nañ ko defee woon daaw rek ku dégg sama kàddu rek xamal ne maanaam na nga defoon daaw ñi ngi sàkku ci yow nga soññ nga yokk ko. ndax booli mat leen yi rek daaw amoon nañ ci lu toll ci fukki boole ak juróom yoo xam ne dafa yaatu loolu macha allah ya ca des it wax dëgg mënuma ko lim bari na lool waaye ren lu ñu defoon daaw bëgg nañ koo def ñaar ndax gis nañ ne lépp luy jàppandal duruskat yi ak jàngkati xaside yi jàngkati alxuraan yi maanaam mën a dundal baas bi lépp lu koy jàppandal rek fas yéene nañ ko def tey dafa bokk ci li koy jàppandal ndax gis nañ ne daaw la wax dëgg yàlla baas bi fees na bu dañoo mujj lal juróom benni basang ci biti kon noonu lañ ko sàkkowaat ren jii ñu yaatal bernde yi ci guddi gi comme niñ ko defee ci bëccëg gi lépp rek ñu jëmee ko ci màggal kon képp koo xam ne yor nga ci xéewal goo ci bëgg a joxe boo jaaree ci oustaz Thierno Sour dina egsi ci ñun boo jaaree ci Serigne Cheikh Anta Yadd dina egsi ci ñun boo jaaree suñ jëmm ji it daañu la ko ci defal moo xam loo defar mu sotti la nga indi ko wala loo ñu jox ñu defaral la ko ndax booli bi mat leen kat pour ba koy lakk booli bu nekk ñetti junni la yaa xam ñaar wala juróom loo jaayante rek baax na soo ko may defaral sa bopp moo gën lu ci mën di am daal balaa màggal ga na ci jëmm yu jot bu ko defee ñu defal leen ko ci bis bi. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyoo di jéggaloo ko tuub bu baax a baax di ñaanal bu baax suñu Muntaxa suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér di ko ñaanal bu baax suñu Mustafa Muhammad suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ci barkeb Seexul Xadim waaye di ko ñaanal bu baax suñu xalifa bi di Serigne Cheikh Diaw Mansour suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te kàttanal ko ci barkeb sëriñ bi ak mboolem ay rakkam ci barkeb sëriñ bi comme ñëpp fi ñu daanale seeni kàddu rek fi laay sofee samay kàddu muy di woote lu jëm ci bis bu tedd bii xam ne képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah rek ñi ngi lay woo ci bis bii di ci tàllal loxo yi ñëpp te it di leen yaatal bu baax a baax a baax di soññee it ñi nga xam ne si ñoom la ñu bokk nekk ñoom la ñu bokkal fii nga xam ne soññ bi sax ma ciy jiital waa fédération internationale bi ci njiital suñu maam góor ñu leen di sant bu baax ci taxawaay yi weesu yëpp waaye di leen soññ bu baax a baax ci bis bi ñu dëgmal comme nañu ko daa àndee ci bis yi ñu weesu yëpp ñu ngi leen ci tàllal loxo di leen ci soññ te di leen ko gën a fàttali bu baax fépp foo xam si ab daayira nekk na fa daal ñu ngi lay woo te di la tàllal loxo ngir ñu ànd liggéey bi waaye surtout nag ñi nga xam si ñoo nekk fii ci dëkk bi muy section bu Touba bi di fukki daayira ak ñett ñi ngi woo jëwriñu daayira yëpp ak membre yëpp bàyyiwuñu kenn di leen tàllal loxo bu baax a baax ci liggéey bi loolu ñu ngi koy def ñu ngi koy def bu baax a baax te di ko dagaan ci mbokki teel bi yëpp di leen ci woo di leen ci soññ ku nekk xam ne liggéey bi moom daanaka mën nañoo wax ne miin nañ ko nañu ko daa defee at mu jot te it liggéeyu sëriñ bi moom amul tànki ginnaaw amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am lañ ci defoon comme ni ko suñu Mbàkke jëw mi waxee sànq kenn ku nekk la nga defoon daaw nga fexe ren nga defee fekkee ne benn nga defoon daaw ren ji insha Allah taala nga fexe yokk ba def ñaar wala ñett ci teewaay beeg ci pas-pas beeg ci dogu geeg lépp rek ñu ngi ciy soññee bu baax a baax di gën a soññee nag ci dal gi ndax ak sellal gi ak it lépp ñu ngi koy soññee bu baax a baax ndax liggéey sëñ bi moom dafa laaj loolu bu baax a baax kon daal loolu mooy woote bi nga xam si ñu ngi koy woote ci turu fédération bu Touba bi di gën a soññeewaat nag bu baax ndax gis nañ ne lu ci am solo la muy déguisement yi ñu ngi koy soññ mbokki taalibe bi yëpp képp koo xam si amagoo ko nga fexe koo am balay bis ba képp koo amit nga fexe koo sol boo ñëw si bis bi ndax amuñu lu ko ëpp amuñu lu ko ëpp loolu ñu ngi ciy soññee bu baax te di ko fàttali mbokki taalibe bi yëpp di leen ci woo nag bu baax a baax waaye di leen ci tàllal loxo bu baax xam ne liggéey bi du liggéey bu waa Touba kese du liggéey bi diw du liggéey bi liggéey bi sëriñ bi la ñun ñëpp ñoo ko bokk képp ku ci def it sa bopp da nga ci defal xeebuñu dara it maanaam comme ni ko suñu soi woote woon daal ba mu koy wootee ci pas-pas bu réy boobu mu taxawoon di ko woote fii la ñu teg suñu tànk fii la ñu yëkkate suñu kàddu yi di ko woote ci noonu xam naa lott na lool ci comme nam jotale woon ñu jotale noonu waaye ñi ngi taasu ci barkeem di woote comme nam woote woon di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah a'uuzu billahi min ashaytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaan rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni ixwatal imaani wal iraada assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi xarit yi wëllëre yi am di jàmm yi
ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Diaw Mansour moom Baye Serigne Diaw Mansour xalifa Cheikh Mansour Diaw Baye Serigne Diaw Mansour di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi te wér moom mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi yëpp rek di dellusiwaat di am mbégte bu baax ci jataay bi nga xam ne moom la ñu amal nga xam ne dañuy wax naan wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma saa bu ñuy fàttaliku nit ku baax yërmande sunu borom dafay wàcc kon bu ñuy fàttaliku ku mel ne Cheikhul Khadim kon ban yërmande mooy wàcc yaakaar naa yërmande ju bëree bëri jommal ñëpp dana wàcc ndax salaahiye ci moom la yem moom mu tàmbalee fa door a jëm kaw kon nag saa bu bisam dikkee ñu di ko fàttaliku bis boobu bis bu màgg la te bis buñ war a fonk la te ren tim dafa am loo xam ne tim feeñ na ci te bis bi mooy bis bi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wuy jee boroomam te daan ñaan boroomam it naan ko defal ma bis bi gën ci samay bis muy bis bi may daje yow allahumma ij'al xayra ayaami yawma alxaak noonu mu ko doon ñaane nag noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon ñaane te boo demee ci téeréem bu ñuy wax du'aawul kabir Cheikhul Khadim defar ko boo demee da nga ca fekk lii ma la wax kon bis bi mooy bis bi gënal Cheikhul Khadim ndax moom la doon ñaan yàlla mu defal ko muy bis bi gën ci ay bisam daje gi nga xam ne daje na ko ren nag dafa taseeg mu tolloog ci ati wolof yi juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent di tolloog asmaa'ullaahil husnaa yi ndax boo xoolee la ko tàmbalee ci wamsasin ba ci hëmtasin dafa lay jox 99 sanna juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent lool la ci ati wolof yi bu dee ci ati tubaab nag juróom-ñeent fukk lay doon ak juróom-benn kon da nga gis ne at mi atum xéewal la atum nangu ñaan la ndax dajale na turu yàlla yi yëpp kon ñu ci woo ñëpp ci turu njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gi kenn ku ci nekk ak foo mën a nekk na ko Cheikh Mouhamadou Moustapha wootee woon loolee rek la ñuy feddle te Baye Serigne Diaw Mansour nettali nañu woon fii nii ne keroog bu ko Cheikh Moustapha di woote nee na booba mi ngi teew nee na boobu Serigne Bassirou dëkk bu ñuy wax Touba Pakacaar foofa la nekk nee na keroog dañoo taal oto dem Pakacaar jëli Serigne Bassirou wax ko la ci Cheikh Mouhamadou Moustapha wax mu bàyyi lépp lu mu defoon wëlbati ku dikk fekk si bis boobu sant ci yàlla lool nee na loola Baye Serigne Diaw Mansour nee na loola keroog bu ko Cheikh Moustapha di woote nee na loola moom fekke na ko bis bi nag saa bu masaani ñëw Cheikh Mouhamadou Moustapha lam ci daan digle ba tey itam loolu lañ ciy soññee muy njàngum alquran ak njàngum xasida def ay istixfaar def ay azkar sikar sabal suñu borom bu ko defee delluwaat ci yàlla xalaata jëmmi Cheikhul Khadim ci fàttaliku ko bu ko defee beesluwaat gën a tënkuwaat ci jëfe ndigal yi te moytu tere yi bu noppee moom Cheikh Mouhamadou Moustapha daana def xutba bu ko defee wax ak taalib yi yëpp kenn ku ci nekk loolee nga jël ko téye ko yóbbaale ko ba bu déwénee booy del si da nga fekk ne jëfe nga ci ndigal yi lu baree bari waaye tere te moytu nga lépp kon bis boobu bu dikkee noonee mu ko wootee woon ak noonee mu ko santaane woon noonee loolee rek la ñuy feddali ndax ñun amuñu ay ndigal amuñu ay santaane ay feddali dong lañ am ak jëfi ndigal ginnaaw nag daf ñoo woowoon ba noppi digal ñu loola ca ndigal loola rek moom la ñuy fàttali te loola la ñuy jaar bu ko defee loolu te moom la ñuy woo mboolem njaboot goo xam ne ci Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu la aju ñu ngi leen di woo bu ko defee ñu ñëw ci bis bi te ñëpp maase ànd ci taasimuhu bi sunnati muy nañ ko màggale ci ni nga xam ne noonu la ko boroom sunnaale woon Cheikh Mouhamadou Moustapha radiyallahu anhu ma ko woote woon nam ko wootee woon màggal yi noonee mooy sunna sa loola ku ko def de la ca tege loola ngay am mu yaquduna lil jannati ndax lu tax ndax bi hisdiyaadul minnati waaye nag ku koy am li muxlisin muazimi yàlla nañu ko suñu borom defal kon nag nan gën a góorgóorlu ñun ñëpp rek te yëkkati suñu hitte yëpp te xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo woote te ñoroon na ko dafa waxoon ne bis bi bu dikkee su fekkee mënoo ñëw ku bëgg a ñëw nga yor lu mel ne paas jox ko mu paas bu fekkee ne yoroo paas mënoo ñëw su bis bi dikkee na nga jóg ba jublu yemu yoonu Tuubaa bam leer na yow mi yoonu Tuubaa nga jublu nga door a del siwaat toog xam ne yow da nga am ngànt kon bis bi ñoroon na ko lool te bis bi li ci wàcc ci ay xéewal rek loola jar na ko ndax waa inda dikri saalihiina tanzilu rahma suñuy fàttaliku gaay a baax yi yërmande suñu borom dafay wàcc kon bu ñuy fàttaliku Seexul Xadim kon yërmande ju bari moom mooy wàcc kon loolu tim nan ko bàyyi xel bu baax a baax te ñu tënku rek ci ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi digle ñu di ko def te mboolem loo xamante ne ay tere la ñu bañ koo laal fenn ñu ngi leen di jégalu di leen baalu àq. Shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim
allahumma salli ala sayyidina muhammadin mansour wa sallim alayhi wa alihi wa sahbihi wansurni bi jaay ala kulli munasihin wa kafour. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi Serigne Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di leen sant bu baax ci ndigal yi weesu di am mbégte ci yu ñu tollool di dolli yaakaaram ci li mu jëm di wax ne jot na ndigal ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke Mohamed ngir waajal màggalu Muharram di màggalu Daaru Xudoos ñu war ko defee fii ci kër Baye Serigne Diaw Mansour muy soññ mbooleem ko yaakaar Cheikh Mansour Diaw te di la ci woo te di wax ne dogalul kenn ngant nag ngir xéewal yi ci suñu borom dël te Cheikh Mouhamadou Moustapha jotli woon ko te waajur yi fekkee woon ko muy Baye Serigne Diaw Mansour nee na xéewal yooyu bu sañoon kenn ku ci nekk sab cër dana ci génn moo tax mu bëgg képp ku yaakaar Cheikh Mansour Diaw wala ngay wóolëre wala ngay soppe Serigne Cheikh nee na mi ngi lay woo ci bis bi ci màggalu Daaru Xudoos ñu yendoo ko màggal fanaane ko màggal ba xëy def ñaan ndax Cheikh Moustapha daa waxoon ne ku fi fanaan ñu jégal la say bàkkaar te sëriñ bi nee na bu sañoon kenn ku ci nekk say bàkkaar dana set wecc ba na nga juddoo woon kon nee na mi ngi woo ñëpp nee na fas na yéene nag bis bi na ma koy tàmbalee ginnaaw ndigalu sëriñ bi na ko sëriñ bi daan defee rek ci waajtaay bi xéewal yi nga xam ne muy addiyee yi muy yóbbu kër Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed nee na yooyu mi ngi koy soññee bu baax te fa siñ cee ànd ak mboolem julli ñi ak taalibe ñi bu ca jógee it mi ngi woo mboolem njaboot gépp bàyyiwul kenn ak fuñ mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew xëy na lim dana xaw a metti waaye fuñ mën di nekk ci réew mi ak bitim réew te yaakaar Baye Serigne Diaw Mansour Serigne Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi lay woo ci màggalug Daaru Xudoos gi di ñaan suñ borom mboolem ku ci teew suñ borom fajal la say aajo saahiran wa baatinan ci barkab Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke Mohamed wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërë ngeen jëf jëwriñ yu tedd yi ci tomb yu am solo yu matal yooyu ngeen fi baaxee mbokk taalibe yi kon jàpp naa képp koo xam ne dégg nga wax ji rek mooy doon sab yëgle ci màggal gi te itamit leeral nañ leen illay màggal nga xam ne mooy bés bi nga xamante ne mooy bés bi gënal sëriñ Tuubaa ci ay bésam bés boobu it yaakaar naa murid bu nekk war na caa def lépp lu mën ak lu mu mënut te itamit dégg nañ sëriñ Cheikh Diaw Mansour moom Baye Serigne Diaw ni mu ko wootee te ab taalibe moom dara gën a kawe ci moom lu ndigalal sëriñam kon mbokk yi nañ ko bàyyi xel baax a baax ci jox ko àq ji mu yellool ci jéem a teew ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllum organisation bi ñu fexee ni ko jëwriñ ji waxee ci seeni jotaay yooyu ñuy amal dañ ko tënkee bu ñu ñëwee ñu defee ko noonu te xam ne liggéey bi moom moo baaxoo noonu te it teel a ñëw ca liggéey ba fexe ba lépp jag ku nekk daal fa nga xam ne fa nga féete na nga ko waa section ba bëggee wala sa njiit na nga ko bëggee nga jëm koo defee noona te ñu ñaan ñu tase ak tawfeex sëriñ bi kon bu ko defee bés bi day tombé ak le 6 août bii di ñëw incha allah di yem ak dimanche nga xam ne guddig guddig fukk juróom-ñeental lañuy bëccëg la ñuy màggal xëy suba ñaar fukkeel ga di ñaan ñu tase ak tawfeex sëriñ bi di ñaan tamit ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp yi di góorgóorlu ngir bëgg lépp jag lépp loo xam ñoo ngi si sonn ak di góorgóorlu ñu tase ak tawfeex sëriñ bi kon bu ko defee dañuy wàcce suñu kàddu bàyyi sëriñ bi ñaan ñu yewee ko beneen incha allah. Cheikh Moustapha géeju ngëneel waaju ak si duy ku mar bay xondo yaa tey ma ngay wal fa Moustapha ndoxo maa ngi wër Tuuba batum aynu rahmatin waxay nuuri daa dem leen dëkkee ki sayqi Moustapha ilaana malikul haqqul mubin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko gindee Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.